parfois nga dem si kër fekk fa xale boo xamante ne nii moom lu mu def rek neex na parents mi. mais sinon Moussa yaa ngi si vacances yi. waa waa ñu ngi ci vacances yi kay. Modou il est comme ça moom dafa bëgg gan et puis dafa bëgg foo. xaj la nga naan. pardon. ah ma ne dëgg la dafa bëgg gan. ah oui c'est ça loolu la. dafa bëgg gan kay xaj. par contre xaaral ma dugg si biir am na ma jël ñëwaat. waaw baax na. allo waa Tons. ah. waaw. Modou. ah. sa papa nee na bu ñëwee nga dóor ko si bopp dégg nga. nee na bu ñëwee nga dóor ko si bopp. dégg nga. alors Moussa waay yaa ngi toog. waa Tons maa ngi toog. tey ma dëgg sa. rey na baayam. Tons ba kaay xale la xamul dara xale la daa bëgg gan ak papaam rek. kii di xaj nga. allo. xaj.